juddu na guddi altine ci guddi fukk ak ñaar mani ci weeru gàmmu la gane àdduna fi waxti saxar sallallahu alayhi wa sallam manga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gaddaay Makata wa xabruhu li yasrabi Mustafa tubi liman raha nabi bushra li yasrabi ahli tuqa wal hasabi usubi rawdatina ya Rasulallah turabu ard tayyibi muna habibil musnabi kufu ani tahaddubi kuntu nabiyyan barra khairul anbiya qulubu aidal basmala walhamdulillah wal kawkhala wal hasbala indashtidali kurabi khairul anbiya abda bismillah summa bihamdillahi summa salatu lahi tatra ala khairu ya Rasulallah walhamdulillahi ala ni'maihi summa alaihi summa ala bayadu maulidu nabi ya Rasulallah summa salatu wassalam bi'adati sinwa salam ma dama fika fi salam wa sahama al-musnabi ala nabi hadil amin wa khatimun nabi yasin yow yaay taaha imaamil mursaliin ahmaduna hiltaybi Mustafa sallu ala khairun nabi wa khairu ma husimu bi ya sa'ilan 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 anin nabi ulidu laylatu yadi keroog la gis rek li mu am ci biir këram akub lalam di yëngu ak lu fay xërëm boole na jaaxle ak naqar leer yonen baa fa melax ne dënnu taax ya toj rajax seen péye ma bëne ma bëx kelo ya mel ne lu ñu dër keroog sama wa am na dex fekkoon mu wow te ñàkku ndox leeram ya jolli na ba tax Makka di seen réewi Kaysar Sidina Muhammad dayo ju doom ji ak rëy boo bëggee raw yow daa ko rëy bu dib ñëw sa tublu ay keroog la déggu saa wa fer Mamadou Seydina Muhammad mu juddoo la Makka leer daje di leer bay mel ni weer ndax kii jëlee nit ñi ci réer jëme ci njub la nu fa jur màggal juddoo war na ku ne war na ku mag war na gone màggal ko day tax nit tane ci jàngoro bépp feebar